بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن أبي الفيوض والبركات أبي المواهب أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني وعن جميع خلفائه وحمال سره وخاصة وليد روحه مولانا الحاج عباس صلى رضي الله عنه. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ak kontante ci dellu siwaat ak yéen ci xasiida Sëriñ Abbas ji nga xam ne moo dooree xaatimal awliyaa lillahi turran. ñun nag xasiida ju nekk ñu ngi koy miinee ca aw ba lañ koy awoo suñu koy way ji nag ñu koy awoo ci bika narju gadan najaatan wa sitra. xasiida jooju nag ñi ngi ko tëgg ci tëgginu lu ñuy tuddee ci wàllu way baxru xafiif. baxru xafiif nag mooy faa'ilaatun mustaf'ilun faa'ilaatun nga xam ne boo jëlee way wi bu nekk boo ko peesee loolu la lay jox. xaatimal awliyaa lillahi turran faa'ilaatun mustaf'ilun faa'ilaatu. mu ci way Seydi Cheikh Ahmed Tijaani radiyallahu taala anhu doore ko ci woo ko ak fas yéene koo bakk ne ko xaatimal awliyaa lillahi turran. xaatima niñ ko nasabee noonu wala boog fataa giñ ko fataa noonu day wone ne am na luñ xasaf am na luñ supprimer am na luñ effacé mooy yaa moo fa nekkoon ñu effacé yaa gi nag daal ne xaatimal awliyaa yi waaye lay dëgg-dëgg mbir ma mooy yaa xaatimal awliyaa yi. mu ne ko yow mi nga xam ne yaay xaatimal awliyaa yi maanaam wali yu yépp yaay seen kilifa. xaatimal awliyaa yi bii nag firiwul li xaatimal anbiyaa yi di firi ci zaahir. maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dees na ko wax xaatimal anbiyaa yi ndax lan ndax moo mujj ci yonent yi waaye xaatim du mujj rek lay firi. Cheikh Sidi Ahmed Tijaani nag buñ koy wax xaatimal awliyaa yi kenn waxul ne moo mujj ci yonent yi waaye mooy seen kilifa. tampon wam moo féete kaw seen tampon lépp lu ñu am ci moom lay bawoo radiyallahu taala anhu. wali yu yàlla yépp nag yow Cheikh yaay seen kilifa seen lépp ci yow lay bawoo yamul ci benn ak ñaar nag turran ñoom ñépp. ak turru mooy aljamaatu maanaam tur boo ko déggee mooy mbooloo maanaam ñépp mboole seen mooy turran mboole seen ñoom waliyu yàlla yi yaay seen kilifa. yaa mu middal aqtaabi te mooy wilaaya daanaka fa la yem ñooñu nga xam ne ñoo sut ci waliyu yi yow yaa leen di branché courant yaa leen di tëbb nag sirran ci lu ñu yëgul ñoom wa jëhran ak lu ñu yëg ba wax ko. Sëñ Abbas waxoon na ca kii ba ca daaliya ba ne wa minhumu man qad araf fadlal waliyi wa'taraf loolu am na ci waliyu yoo xam ne dañoo xam ne cheikh a fi raw te moo leen di tëbb. am na ku nettali lu mel noonu ci kashful xijaab ne leer gi jóge ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane di leen tëbb ñoom wali yu ñoom ñu ngi koy gis nii waaw xam ne cheikh ay seen kilifa. am na ñoo xam loolu nag mooy jëhran am na ñoo xam ne nag loolu yëguñu ko ñoom tëbb googu cheikh di leen tëbb yëguñu ko. moom la doon wax ca daaliye ba tey ne wa min am na ñoo xam ne man lam yash'uri ak yu mel noonu maanaam am na ñoo xam ne yëguñ ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane lay ñëw ci ñoom ci moom lay jóge
am na wali yu ko yëg am na wali yu ko yëgul waaye ka koy yëg ak ka ko yëgul te mooy sirran wa jahran ñépp yaay seen mu middu yaa leen di tëbb radiyallahu taala anhu woo googu mu ko doon woo nag ba tey jeexul waaye am na lum ko bëgg a wax mu continuer woote gi ak bàkk gi mu ne ko nag anta yow cheikh yaa malja al ufaati yow yaay làquwaayu way sàkku ndimbal yi ñépp ci yow lañu jëm ci yow lañuy làqatu si ndax ufaat mooy kuy sàkku maaruf maanaam ñi nga xam ne dañuy sàkku ndimbal dañuy sàkku ku leen sarax te mooy nit ñépp soxla yàlla loola ñu soxla nag di ko sàkku loola fi yow la ne kon feneen fu mu yalwaani mën nañ koo bañ a sarax kon way yalwaan yi yépp ci yow lañuy làqatu si yaay seen làquwaay yamul ci benn ak ñaar de jamian mboole seen mooy turan ji mu waxoon ñépp ñi soxla yàlla ci ñiy daw wuti nit yàlla yi koo ci dul làquwaayam la muy wuti feneen di fa daw làqu mën na ko bañ a am wala boog bu ko amee itam ka ko jox ci yow la ko naane kon yaay làquwaayu ñépp yemoo ci loolu waaye yaa giyaasal ibaadi yow cheikh yow yaay giyaasu jaami yàlla yépp giyaas nag mooy liy wallu xam ne boo soxlaa ba yuuxu lay ñëw di la wallu loolu giyaas la danañu wax giyaas danañu wax xawsu danañu wax xaysu moo di taw ab taw nag day wallu jaam yi ndax sonn nañ bekkoor am na taw bi wàcc naatal gàncax yi ak la cay xew lépp ci dund doomu aadama yi ak seen kontante loolu la ko indi mooy taw ba taw nag na mu mel ci jaam ñi yow cheikh noonu nga mel ci jaam ñi yaay seen wallu loolu mooy taxawaayu may ndoxu taw yi du caagee ne fii rek nga koy nekk nag ci àdduna bu alaxira doo leen mënal dara waaye yaay seen wallu ñoom jaami yaa leen di wallu yow cheikh duniyaa fii ci àdduna wa uxra ak beneen kër gu suufe gii di àdduna yaa fi wallu gaa yi bu ñu demee ba yowmal xiyaam itam yaay wallu jaam ñi radiyallahu taala anhu bi mu koy woo nag lii la ko bëggoon a wax sëñ Abbas daf koo bëggoon wax ne ko yow cheikh tamma mat na sëkk min ka fi yow alfaxaaru lépp luy puukare ci yow la mate ci yow la mate yow yaa dajale lay tax nit di puukare wu yépp danga ko boole yow mu mat ci yow sëkk nag loolu danga ko am ci wàll yépp sa wàllu juddu rek mooy askan wi nga bokk ndax puukare mënul weesu ci wàllum askan nga ne ci askanu yonent bi laa bokk ci askanu yonent bi laa bokk tiinan loolu mooy ci ban ci deret fa nga bokk rek foofu mooy loolu la xaali ba jaxate ka la doon wax ne xawa sharafa tiniya xaytu intisaabuhu li fatimati zahrai binti muhammadin foofu la puukare mën a yam wa diinan ci diine itam danga caa matale lépp puukarewu ci diine weesuwul nga ne man la cheikh si nga xam ne xam-xam kenn du ko jëmale kenn du ko diisoo ak yow kenn du ko jaayante ak yow ragal yàlla kenn du ko jaayante ak yow xol bu sell kenn du ko jaayante ak yow dëgmal yàlla won gannaaw àdduna kenn du ko jaayante tërbiya bu sell te yow yonent bi yàlla tërbiya rabba jamiahum kama rabba nabiyul kurama ashaabahu huwa rabbaahu wa rabba sahbahu bi tariqil asli asfa man tuxil ku yonent bi yar te yonent bi ne moom yàlla ko yar fa ahsana tarbiyati fa ahsana ta'dibi kooku ku mu yar kenn mënu laa gën a yaru
kon lépp luy puukare ci diine yaa ko gàlloo yow cheikh lépp luy puukare ci deret aku askan ci yow la mate waaye puukare googu rek dajewul ci yow nga toog daati jël lépp dëxëñ ko ci sa bopp bañ a won kenn ak mbaax waaye sag mbaax ak sag tab ak sag maye bu ñu weesoo sag puukare ci yow sag mbaax ak sag maye ak sag tab dafa daj àdduna wërngal këpp yemul nag ci jiiri ji rek même géej gi waaw loolu nag dafa baatine jéeri ji ak nit ñi ni nga leen jariñee ñëpp xam nañ ko na nga jariñee géej ga nag loolu dafa nëbb ba jéggi dayoo mu ne nag yow cheikh len de xam naa ko mooy maara at musula gis muqlatun ñuulu bët muqla mooy liy ñuul ci bët bi waaye lim ci jublu rek mooy bët ci boppam rek bët musul gis wala sami'at musul dégg uznun ab noppum ri'in nopp benn waay wala bëtam musul gis noppam musul dégg fil anaami ci nit ñi mislaka ku mel ne yow cheikh faxran ci puukare yi nga dajale ak tarbiye bi nga amee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tem ne la ana murabbikal abar xallil mashaayikha wadhar malaka minhum tas'adi laysa li maxluqin siwaaya minnatun alayka loolu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane rek ko am moo tax nag ku yonent bi teg ci yoon nag ku la dar topp takk guumam ci yow kooku texe na moo tax mu ne ko asaadallahu yàlla texeel na te yàlla kët mooy zul jalaali boroomu màgg ga texeel na unaasan aw nit wala wéppi nit woo xam ne xassahum jagle na leen suxbatan ak àndandoo minka gu bawoo ci yow ñu ànd ak yow maanaam bépp nit wu ànd ak yow rek loola màndarga wuy wone ne yàlla texeel na nit yooya wa isran maanaam suxbatan moo xam maanaam dañoo ànd ak yow yemuñ ci loolu wa isran daati fasanteeg yow kóllëre ñooñu moom texe foofu la mën a yem yemul ci loolu nag mu ne wayxa qawmin wayxa nag firiwul toskore mi ngi firi yërmande maanaam maa yërëm aw nit woo xam ne lam yaj'aluka imaaman defuñ la yow cheikh ngay seen imam wa xijaaban defuñ la ngay seen kiiraay bu ñuy làqatu wa xisnan defuñ la ngay seen tata boo xam ne yow yaa leen di aar wa malazan defuñ la saw daw làqu wa zuxran defuñ la ndàmbaay gi nga xam ne dañu koy am te jàpp ne buñ la amee am nañ lépp buñ la ñàkkee ñàkk lépp ba faaw maanaam ña nga xam ne jàppewuñ la noona maa leen yërëm ndax loola rek tegtale ne yàlla daf leen a séddul ci mbir yi ndax bu la yàlla séddee ci teraanga gi faaw ñu dar la yow cheikh kon nag comme ku la dar texe man boo ma jàppee woon ab jaam ma nekk sab jaam loolu dana ma neex lool moo tax layta cheikh yi aka neexoon a anta naka yow cheikh tardaa nga gërëm bi kaw nii si ma nekk ubaydan ci nekk ab jaam ak wala nekk as njaam mu xirran gu dëggal ak njaamam loolu de su ma ko amoon dana neex lool xam naa ne foofu la ñuy taxaw suñu ñëwaatee àggale insha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
ورضي الله تعالى عن شيخنا وسيدنا ومولانا أحمد بن محمد السالم التجاني وعن جميع خلفائه وحمال سره من الإنس والجان وخاصة وليد روحه الحاج عباس رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين بوكو غروب ولا فل سيرن عباس ñi leen nuyu di leen ziyaara bu baaxa baax di ñëw rek ngir wéyal pirim xasida ji ñu dooroon te mu tàmbalee xaatimal awliyaa lillahi turran yaa mumiddal aqtaabi sirran wa jahra ñu gën koo xam ci bika narju gadan najaatan wa sitra ndax xasida yu bare bari ci awu gi la ñuy gën a miin dooroon nañ nag dem ca bind ba weesu lam ko doon wax la sëñ Abbas doon janoog Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu anhu di ko bàkk di ko wax ne ko bët mësul tege wala nopp dégg ku mel ne yow ci nit yàlla yi naka noonu lépp loo xam ne nit yàlla yi am nañ ko ci yow la bawoo kooku nga xam ne ci la moom mépp ñëpp nag ci moom lañu bawoo wala lépp loo xam ne ci wàllu wilaaye ci moom lay soqi ko kooku nag moom la ñëpp bëgg a am te képp ku ko am texe kon nag looloo tax ma daw si jëm si ci yow munqada nnaasa wal yusra biha saara indana al usru yusra mu ne ko yow cheikh nit ku nekk xam nga da ngay am ndeyjoor ak càmmoñ ndeyjoor lépp lu jëm ci lu baax lu teraanga ak lu am barke ca lañ koy def càmmoñ lañ féetale lépp luy safaan te safaan amul fi yow kon nag sa ndeyjoor bi barke kese la ndax al yumnu ci arab mooy firi barke al yumnu boobu di firi barke sax ci lañ jële yemin di ndeyjoor droite ci lañ jële asxaabul yemin mooy waa aljana ci lañ jële ajurun nuñ koy tuddee maymuun wala maymuna mooy lu ñu barkeel lépp lu jëm ci barke kon mooy ndeyjoor loxob ndeyjoor ak lépp lu muy def ak lépp lu jëm ci barke mooy yumnu ak yumna ak yu mel noonu mu ne ko nag yumnu yumnaaka sa barke ak sa tabub ndeyjoor bi anqada naasa moo sauvé nit ñi moo leen xettali maanaam sa ndeyjoor bi barke bi ci nekk sa barkeb ndeyjoor moo xettali nit ñi wal yusra sa càmmooñ nag nga xam ne moom la nit ñi féetale woon safaan loola safaan nekku ca ci sa ndeyjoor yow ci sa càmmooñ wal yusra càmmooñ ba nag saara indana al usru lépp lu jafe woon cere jaaree nekk yusra lu yomb saa di nga xam ne même baat yi daf koy wëlbati def ko lu rafet ndeyjoor moom fees na dell ak barke waaye lële di càmmooñ te ñu jàppoon ne safaan lañ ko féetale loola sax ay xéewale cay juddoo moo di ne lépp lu jafe woon day mujj nekk lu yomb kon ci sa ñaari wàll yépp yow cheikh xéewali kese moo fay bawoo mu ne ko nag anta yow cheikh yaa sayidi yow aji sang sama sang bii di cheikh Sidi Ahmed Tidiane laqad qiila waxeef na ca xëybu fii mulkika ci sa nguur gi nguur googu nag du nguur àdduna waaye mulku rabbaani la maanaam nguur goo xam ne dafa aju ci yàlla yàlla am na jaam yoo xam ne li muy amal wala li muy doxal ci ñoom la koy jaare moom la cheikh doon wax nag maa daj kaw ak suuf maay biddéewi asamaan maa atte foofa ak li fi kulla zaman
jant bi ak melom yu kéemaane mën a xool ma ci moom nga gis ci len ni man kana kooku nag mooy ka taxaw ca maqaama jooja ka taxaw ca maqaama jooja nag loola nguurug yàlla la waaye yàlla mooy doxal ay mbiram di ko jaare ci jaamam yu sell yi moo tax mu ne wax nañ ci sa maqaama ji nga toll te mooy maqaamu tasrif di doxal ci kawnu bi wax nañ ca nag maa la nga xam ne xiila lañu waxee woon lim ni daawuda ca suleymaan shukran ci cant maanaam lañu waxoon ca suleymaan te mooy haada ataauna famnun awamsik bi gayri xisaabin loolu lañu wax ci yow moo di ne lii ñu la teg ci sa loxo may yàlla yi la léegi nag yow yaay maye yow yaay xañ su la neexee nga téye ko su la neexee nga joxe yonent yàlla daawud yàlla daf ko defaloon nguurug àdduna gi yëpp mu téye ko léegi nag ñu ne ko léegi yow yaay contrôler affaire yi su la neexee nga téye su la neexee nga sànni bu baawaan loolu ñu waxoon daawud nag loolu ñu waxoon doomi daawud ja te mooy suleymaan te mooy jox ko mbir yi bàyyee ko mu doxal loolu lañ la wax ci xëybu maanaam wilaaye gi yëpp ak lépp lu fiy leer ak li fiy sekkare teg nañ ko sa loxo sànnil mu baawaan ci ñëpp su la neexee nga téye loolu moom moo amoon ci yaaman lahu qaala si ebas waxoon fa ne cheikh wa qiila fi lxaybi haadaaka alataau lana famnun awam sik fa faada albaxru isjaala waaw bañ ne koo téel wala nga bàyyi cheikh daa bàyyi mu baawaan nga xam ne kullu sirrin wa kullu nuurin ladayhim wa hum lahum sanan wa sanaau mawjatun minka maanaam lépp li fi am nit di ko am di ko tiitaroo wala mu koy am ci wàllu wilaaye loolu cosaan nga fi yow la ci yow la bàyyi ko yow yaa bàyyi géej gi mu dem yaa bàyyi mu baawaan yaa bàyyi mu jariñ ñëpp radiyallahu taala anhu la ñu waxoon ca daawud nag waxeef na la ko biñ la ko waxee nag da nga saawaanal mbir yi baawaanal ko jariñ nit yàlla yépp nga tëbb leen nag moo tax man ma ñëw ci yow nag ne la nag man dama bëgg a jokk ci sama guum laa bëgg mu jokkook yow tey ba ëllëg intasha su la neexee yaa karimu mu roof fa aw tagg nag yaa karimu yow ki tedd ki wasla xibaali su fekkee ne namm nga loolu man loolu laa bëgg moo di ne sama guum jokkoo ci yow su loolu amee fa bihi abtaghi loola laa sàkku woon nag zafran mu nekk sama ngañaay mën a dëhri fii ba àdduna bi tukki maanaam benn mbir laa am ne su ma ko amee am naa lépp mooy ma am la yow cheikh waaw sama guum saa yu jokkook sa bos rek loolu mooy ngañaay gën a mag mu ko may sama bopp yow ci sa tedd nga rek la loola mën a amee ndax waxoon na la fële ndax si ebas waxam yi day duggante da ngay jël lii boole kook lam waxoon ca beneen xasida waxoon na ne ku am cheikh ca wolofalam ba may dëggi la ñuy wut fa yàlla ci mbóot te man mii ku ma am yàlla waaw mooy ki ma bind def ma nii may péyam ku xool ci moom gis ko bu wóor lee doy yéem boo ma amee am nga ko boo ma ñàkkee ñàkk ko faw bàyyi may naan tooke kooku nga xam ne nag won ko gannaaw ak naan tooke ñoom ñaar ñooyam kooku nag laa bëgg a jokkool te jokk gi yépp moom moo koy mën a sabab c'est-à-dire ci mbaaxam la lool di amee ci tedd nga am lay jokkalee sama guum waaye du sama mat kon nag su la neexee su fekkee ne loolu am na te ca sa tedd nga lay amee yaa ma mën a defal loolu te loolu mooy sama benn objectif bi ma am ci sama àdduna loolu su amee rek lépp baax na ndax waxoon na ca xasidaam jëne fa man amsa
وصح له انتسابا إلى شيخي وأصبح في ذراه فقد كملت سعادته وأزرت عنايته عناية من عداه maanaam képp ku fexe ba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane guumam jokkoog sa guum mu fasale te nangu sag jokku ci moom xamal ne yow texe nga àdduna ak alaxira moo tax nag Cheikh yow intasha wasla xibaali su fekkee ne namm nga sama guum jokkoog yow jokkoog sa jos xamal ne loolu mooy benn ngañaay bi nga xam ne su ma ko amee gañe naa lépp intasha gayrahu soo nammee leneen la nag nit bu bañee safaan du ko tudd danaan leneen rek danaan soo nammee leneen la te mooy ñàkk a jokkoo gi waaye bañ ñàkk a jokkoo moo tax du ko tudd soo nammee leneen la fa bil xëyri leneen loola suñ ma ko tegalee tegal ma dee lay jël maanaam fa bil xëyri ca leneen axtaaru damay tànn mamaatan dee alal xayaati ci dund maanaam dund moo may gënal dee leneen li su ma ko naree am ndax loolu kat xusran ak pertaange la waaw ñu tegal la dee tegal la dund nga tànn dee kooku pertaange la ñu tegal la jokkoog Cheikh ak ñàkk a jokkoog moom nga tànn ñàkk a jokkoog moom kooku pertaange la kon su ma naree ñàkk jokkoo bi ba nara am leneen la kooku dee moo ma gën a loolu tànn dee ci dund ndax yow Cheikh laka ñeel na la mindi fi man mamluu qalbin xol bu fees dell lan la feese xaraaman ak cofeel waaw xol bu fees dell ak cofeel loolu la doon wax ne mala al qalba xubbu Cheikh Tijaani laysa fiihi li gayrihi min makaani maanaam sama xol fees na dell ak bëgg Cheikh ba ci foofu amu fa benn place bu keneen mën a dugg loolu la waxaat fii itam sama xol bi dafa fees dell ak bëggee lam tëjit doo fi fekk mukk fiihi ci biir xol bi wakkaran am tàgg lil mushariki ci keneen kuy bokkaaleeg Cheikh mbir mi maanaam sama xol amul place pour keneen ku dul Cheikh maanaam dafa moom moo ko fees dell yemul ci fees dell sama xol waaye moo fees dell ci sama làmmiñ mënuma tudd keneen tamit laka min di ñeel na la fi man yow Cheikh al lisaanu làmmiñ bi lépp pour yow la ci yow laay wax yow laay tagg yow laay bàkk yow laay tudd yow laay waxtaane xaashaahu jomm na moom làmmiñ wi an yulfa ñu koy fekk walam yulfa te fekkuñu ko yajitani muy watt fii ka fi yow zikran ak tudd maanaam ñu fekk ko muy tudd keneen ku dul yow moom loolu mënta nekk maanaam làmmiñ wi du tudd keneen ku dul yow loolu mënta nekk kon yaay lépp ah anta yow Cheikh yaa saadati yow yaay samay kilifa maanaam mu boole ko bi itibaari ne kilifa yépp dañuy dugg ci biiram moom ay kilifa yu bari la ñun bu ñu boolee suñu sëriñ si ñu am muxaddamu Cheikh yeeg wëli yu yépp Cheikh la ñuy représenté waaw kon suñu kilifa yi doxuñu ci Cheikh yow Cheikh yaay suñuy kilifa yaay lépp albalazo yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yaay daw làqu gi fi ñuy daw làqu yow Cheikh ndax lépp fi yow la amee fi yow la ne Cheikh mébét yi ñu am ci sunu àdduna li muy bari bari boo ko boolee yow la al amaani yaay mébét yi yow Cheikh bi ka ci yow narju lañuy yaakaare gadan ëllëg yowmal qiyaam najaatan ak mucc wa sitran ak suturawu maanaam li ñu yaakaar ëllëg yowmal qiyaam ci mucc ak yàlla suturaal ñu ci yow lañu ko yaakaare haaka nag abdan jaama gii nag jaam boo xam ne asiiran
dañu ko jàpp mina zunubi maanaam mina zunubi ci ay bàkkaar maanaam dafa def ay bàkkaar ba mel na bàkkaar yi ci boppam ñoo ko yeewu waaye buñ ne woon keneen mën na koo tekki ku dul yow sax moom day bañ maanaam na guum gi gën a dëgër kenn rek la bëgg mu tinki ko ci tënk-tënk yim nekke muy yow ma ba taxaa sàkkuwul jaam boobu nga xam ne dafa yeewu ngodd ci ay bàkkaar yu bari ma ba taxaa sàkkuwul min siwaaka ci kudul yow cheikh fakkat mu tinki ko su ko keneen naree tinki kudul yow dañ ko bàyyi noonu mu yeewe wa birran sàkkuwul ci keneen baax ak teraanga juñ koy defal su ko keneen naree def kudul yow mu ñàkk la kon nañ ko bàyyi noonu ci dimbel waaw loolu la waxoon ca kayfa tarju haaka qalban haaka minni qalban ilayka mashuqan laysa yurja lahu siwaaka dawaa u waaw mu ne xola ngi nii bu feebar bu fees dell ak cofeel waaye sàkkuwul keneen di ko faj de bu ko keneen naree faj ku dul yow te ci yow yaa tax mu feebar de waaye su naree fajoo ci leneen lu dul yow nañ ko bàyyi loolu nag la wax fii moo di ne jaama ngi nii bu fees dell ak bàkkaar ba bàkkaar yi mel na dañ koy yeew waaye yow rek la bëgg nga tikki ko nag su ko keneen naree tikki dañ ko bàyyi noonu ca yeewe ba foofu nag fa la bëggeel mën a yem foofu la ñuy taxawandi nag ba ëllëg incha allah ñu àggale li des ci xasida bi lu ci jub ci yàlla la lu ci dugg ñun ñoo comprendreul mbir bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu